gis naa sax benn doomu sëriñ parce que man du ma waxati léegi benn sëriñ ou bien bu ma naan ko sëriñ ab sëriñu góor jigéen laa ko jàppee njabootu sëriñ Abbas Sall la dëgg la moo tax loolu sax man damay wax toujours ne dama ciy jéggulu njabootu sëriñ Abbas Sall parce que sëriñ Abbas Sall ku ko xam-xam ne nitu yàlla la nit ku yiw nit ku nu jiiñ wilaaye ci wàll yëpp xam-xamam bu rëy ba njabootam kazalika noonu la leen defal kenn kii képp moo ci ñëw feddi géew nekk nagu sarax bi moom nekkul lu dul lépp lu ñu yëkkati teg ci kaw góor jigéen mun a teggi leen xam nga ne yow ku génnee ci ndiggu nitu yàlla ñépp di séentu ci yow leer nit ñi di daw di xeeñtu leer ca fa nga bokk ña leen di sukkal di leen raamal sa nawla ya fa nekk ñépp jox leen cër yow foo génn ñu ne la sëriñab góor jigéen bi parce que yaay défendre LGBT fii ci réew mi mu jaral la yaa ngi ci réseaux sociaux yi yaa ngi ci whatsapp yi ci koo xam ne yow sa âge dong de waxuma sa xam-xam waxuma ne mais sa âge rek warula woon a may nga nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci whatsapp yi di défendre ay góor jigéen mu jaral la wax lu dul dëgg jaral la soppi aaya jaral la soppi xadiis jaral la lu nekk loolu ñun gëm nañ ne ku bokk dëgg ci sëñ Abbas doo ko def waaye innahu laysa min ahli la yàlla waxoon na yonti yàlla nuux ba doomam ja lànkee feddi géew mu naan ko yàlla tin ma ci sama doom ji sunu borom ne ko kii bokkul ci yow dafa jaar ci sa ndigg rek moom looloo ko dal moom benn adversaire la am mooy ànd sàmm jikko yi te man ma xam njabootu sëñ Abbas am ci kóllëre ñuy ay boroomi xam-xam di ay nitu yàlla ay nit yu yiw mais moo cay nagu sarax dof boo xam ne fu mu déggee na ànd sàmm jikko yi def na déclaration rek mu jóg abbu télé yi abbu rajo yi wax a wax ba ñaq tooy xeb te la muy wax dara du ca dëgg article 319 Sénégal am na fi atte boo xam ne day daan góor jigéen ànd sàmm jikko yi politique a leen tax a jóg xeex président Macky Sall leen tax a jóg sëñ bi kilifa day wax dëgg xamoo ne nit ñi li ñu ràññee mooy xàmmee nañu nitu yàlla ak la mën a génnee ci ñoom te bokkul ci ñoom waaye ñi ngi rus bu baax njabootu sëñ Abbas waaye wallaay bu dul woon ak loolu mën nañ caa wax loo xam ne boo moytuwul àddina yépp ŋàbbuñu waaye daal liñ koy xamal mooy su gisee moom lu bari bu waxee ci sàmm jikko yi duñ ko topp dañ ko nawloowul parce que dafa waroon a wàcce ci avion mu wàcc ci sareetu mbaam mooy fa mu bokk ña fa bokk ku leen xam ku leen gis rek màggal leen yow foo génnee ay saaga lañ lay teeroo ndax lan di défendre góor jigéen di défendre ay nguur yaa xam lu tax nga di ko def waaye loolu du dara lu dul ak alkande loolu laa gëm man parce que nit mënul bokk fu baax génnee fu baax ba ñépp jàpp ne dangaa war a baax nga xëy di xeex mbaax di far mbon defe ne làmmiñ wu rëy moo lay mottali xam-xam bu rëy sëñ bi riwaaya diraayaa ko gën ñun wutuñu ay riwaayaat ay diraayaat la ñuy wër maanaam gis nga xam-xam leer rek lay jëriñ ci doomu aadama waaye wër di dóori masala pour ñu ne ak a jàng te fekk li ngay wax dara du ca dëgg te loolu li koy tungoo mooy képp kuy défendre góor jigéen mbaa ngay xeex kuy xeex góor jigéen amoo leer mën nga wax nit ñi di la dégg rek waaye ñun nag danañ ko lebal ñu yemale ko foofu di ko dégluwaat ñu bari dañu daan wax ne tontu leen ko ñu ne duñ ko tontu parce que dof kenn du ko fekk fa mu nekk waaye da ngay dem ba ci yàgg nga yëg ne am na ci loo xam ne boo ko bàyyee mu jàll day ëpp boobu ak léegi liñ ci jot a gëstu te dajale ko wallaay bugguñu ko waxandoo benn yoon waaye bu soobee yàlla day la ca kanam bu ñu koy wax danañ ci seppi njabootu sëñ Abbas yëpp teg seppi ko ca moom dong wax ka ca la ñu xam yëpp ba mu xam ne liñ ko xamal bis buñ ko waxee wallahi tama du ko ëppi buum te góor jigéen sax koy gënu demin ci réew mi